tey dañu ñëw si le cassia ou le Senna italica muy lay duur wala fi ñoo koy wax lay duur bali la ko bambara yi wax moom lay duur belebe laahi la ko pëli di wax belebe laahi sëri di ko wax lay duur di nga ko jëkk xamee nag gën ko si xamee mooy wàllu seere mais bu dee seere bi dafa tar li ñuy wax une constipation chronique da ngay boole ñett xobu lay duur bi xobu daxaar ak xobu keng ñett yi ngay boole mooy ñi nga xam ne dañuy toog léeg-léeg semaine wala 2 semaines du ñu dem cabine wala bu ñuy dem daanaka dañ koy jëli soo jëlee ñetti xob yooyu nga jaxas ko tibbal loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox su baxee juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàllu kaas bu dee mag bu dee xale kaas waxtaay boo ndekkee boo aña ba si kàttanu yàlla lu seeree të dana ko dindi. ñi nga xam dañu am seen biir di gonfler di jooy di def ngelaw nañu jël reen bi reenu lay du def ko macération boo da nga koy daggate ba mu sew rek xooj ko su ndox noonu bàyyi ko mu fanaan benn takk bi ngay xooj ci litre ndox bàyyi ko mu fanaan boo xëyee nga segg ko naan mu jiitu sa biir si kàttanu yàlla nga naan si kaas moom ngelaw li woon si biir bi ak gaz yeeg yëpp dana génn. ñi nga xam ne dañu am affection intestinale wala bu ñuy dem cabine mu am ay glaire maanaam lu mel ni bu ñuy génn day def ay lu mel ni daal nu ñu koy waxee bu doon liir ñu ne ay tujal la donc day def lu mel ni li tax di génn di def nga ànd ak ngelaw kooku li si gën mooy car bi ngay jël caru garab gi nga boole ko daxaar maanaam daxaar bi ngay jàmb doomu daxaar yi takk bi ngay jàmb si litre ndox su ko defee baxal xobu lay dul bi sa loxo ba mu fees si litre ndox nga jaxase ñaar yooyu di ko jël par genn wàll kaas bu dee mag bu dee xale kaas waxtaay si kàttanu yàlla dina dindi loolu. feebaru soppis lu si baax la mais xob bi ngay jël boo jëlee sa loxo ba mu fees si xob bi nga boole ut xobu ngun aussi nga boole leen ñaari ngëp yooyu def ko si litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boole lu baax si wàllu soppis lu ñu koy wax blénorragie wala gonocoque wala gonorrhée. su dee nga si bëgg a faj feebaru hépatite nag da nga koy booleeg reenu nduur mais reenu lay duur bi ngay jël juróom nga jël si reenu nduur bi juróom nga boole leen baxal ko si litre genn wàll di ko naan par genn wàll kaas bu dee mag bu dee xale kaas waxtaay si kàttanu yàlla lu hépatite tartar da nga tàggoog moom. question yi ñaar la kii daal nee na wàllu insomnie ñàkk a nelaw guddi gi daal nelawam dafay jafe am nga muscade am nga nebedaay am nga corossol am nga citronnelle am nga laurier boo si jël baax na bu dee xob yi la jëlal ngëpp rek nga infuser ko si kaasu ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko jël bala ngay tëdd bu dee muscade bi la xoos ko ba mu nekk sunguf nga jël xaaju ko doomu ndaw def si kaasu ataay def ndox bu tàng bàyyi ba mu tey nga segg naan si kàttanu yàlla dana yombal nelaw. kii daal nee na dafa gént ñu takk tànk yi maanaam tànk yi ñun man dañ ko takk waaw loolu de bu doon da ngay am loo doon ñaan xamal yàlla dana ko nangu ce sont des vœux tes vœux seront exaucés ñoon tàggu fii dinañ wax naa benn jotaay jërëjëf.